salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi loolu ñu ngi baax di ziara di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi Fatou Mën TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim. dog bu gàtt la boo xam ne sëriñ bi da cee leeral kan mooy murid ki na mu yàlla ak kan mooy marid ka fettarlu topp seytaane, maanaam kon waaye yàlla ak waaye seytaane. dog bi da cee bëgg a ràññeele seen diggante. daa njëkk xamle nag kan mooy murid, moo tax mu ne wasful murid tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu. nee na murid mooy koo xam ne bëggut lu ma yàlla, wutut lu ma yàlla, yàlla rek ko ñor, yàlla rek lay wut. koo xam ne noonu la mel, yàlla rek la bëgg, yàlla rek lay wut, yàlla rek ko ñor, kooku yàlla dana ko àggale ci moom, dana àgg ci yàlla. bu ko defee yàlla defal ko lépp luy aw yiw. fasluk ala yaday murabbin naasixin yaquudu lil ilahi bin nawaasixi fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. daa wax ne bëgg a yegg ci yàlla, dem ak sa bopp ba àgg ci yàlla daa jafe lool. kon faw dangay seet sëriñ boo xam ne yegg na ci yàlla, am na yàlla, nga jaayante ak moom, jébbalu ci moom, mu laabiire la, wommat la, yeggale la ci yàlla. nee nag faw nag dangay seet koo xam ne moom am na yàlla bu wér wér, yegg na. waaye bu fekkee dangaa jaayante koo xam ne yeggut, mënewut ak yàlla, kooku du la mën a yeggale. fa xaysuma amaraka al murabbi fam tasil amra tasil li rabbi wa xaysuma nahaaka an cheyin fala tamil lahu wa xarridan la taxfula idil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. nee na sëriñub tërbiya dëgg-dëgg lu mu la digal na nga fexe ba def ko, na nga ko def. lu mu la tere na nga ko bàyyi. ndax li am ba am mooy moom ànd gi mu ànd ak yow yàlla rek tax, dalaa bëgg a teete la ba nga yegg ci yàlla. loolu dong la ànd ak yow, loolu dong la jublu ci yow. kon lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi. mu ne saa yow jóge na di wuti ngërëm, na ngay seet lépp loo xam ne dalay xañ ngërëm na nga ko wattandiku. lépp loo xam ne day tax daal du am ngërëm la, na nga daw loolee sori ko. fa man ala gayril ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatma in. nee na ñaar ñi rekk ñoo fi nekk, waaye yàlla ak waaye seytaane. koo xam ne nag wanu la yàlla, tegtalu la yàlla, leneen la lay wan lu bokkut ak yàlla rek, kooku nanga ko daw, te nga xam ne daa sànk ba noppi bëgg laa sànk. mooy nag sëriñ bu mat bi nga xam ne moom yàlla la lay wan, di la tegtal yàlla, di la wommat jëmale ci yàlla, kooku na nga fexe ba bul juyoo ak moom mukk. ndax saa yoo juyoo ak moom rek danga ko bàyyi dem topp seytaane. kun muminan wa musliman wa muhsinan in rumta sayran lil ilahi taxsuna laa tatruki al xaqaida sunniya wa laazimi al ibadata al mardiya wala takun multafitan li gayri man lahu al ibaadu wal fiaalu wa zaman. dane képp koo xam ne daa bëgg àgg ci yàlla,
ne taqoo ñett yi te bañ caa génn mukk mooy imaan islaam ihsaan. taqoo gëm yàlla te wéye santaane yàlla ci kaw suuf te boole ci lépp nag yàlla rek tax yàlla rek tax ngay def ak a bàyyi. al imaan kon mooy gëm yàlla te wéetal ko. al islaam mooy wéye la mu la sant ci kaw suuf. al ihsaan nag mooy tasawuf di ak taalibe di yàlla rek ñor la tax ngay def tax ngay bàyyi. moo tax mu naan wala takun multafitan li gayri man lahu al ibaadu wal fiaalu wa zaman mooy bul geestu kudul ka nga xam ne moom jaam ñëpp moom seeni jëf moom barab bu ne ak jamono ju ne. yàlla moom rek na nga ko dëgmal ne ko màgg tax mu tax moom rek na tax ngay wax na tax ngay jëf bul geestu lu may moom. loolu mooy ihsaan. mu ne yaasimuka tawxiidu min kufrin fa bux wal fisqa takfiika al ibaadatu fa bux wa min riyaain yaasimu al ihsaanu qalbak haadihi hiya al xisaanu. daa wax ne képp kuy wut yàlla ñett yi daa mënta ñàkk ci moom. ba njëkk mooy tawxiid ju mat sëkk mooy gëm yàlla te wéetal ko ndax bu ko deful rek daa di weddi yàlla doon ab yéefar. wéyale santaane yàlla it muy islaam mënta ñàkk ndax ku ko defut doon ab kàccoor mooy koo xam ne day mooy yàlla ci ay cëram. ihsaan it mënta ñàkk ca moom mooy tasawuf mooy sellal la muy jëf ak la muy wax lépp yàlla rek tax ndax nee na su ko deful rek daal di doon am ngistalkat koo xam ne day ngistal mooy la muy def yàlla taxut. te jëpp wax wala jëpp jëf balaa baax ñu mën koo nangu day aaja mu sell yàlla rek tax. nee na kon képp kuy wut yàlla rek ñett yi faw nga taqoo ko door a mën a yegg ci yàlla. suñ bi nag njàngaleem mépp du génn ñett yi du génn imaan islaam ihsaan fu mu toll rek daa ko tudd di ko tomb di ko misaal di ca wax ay wax yu bare di ko xeetale muy imaan islaam ihsaan. mu ne wa kullu man daa li rabbihi bila sabilihi fa innahu lan yuqbala mooy képp koo xam ne daa jug ne yàlla lay wooteel kooku faw mu jaar ci yoon wa. waaye koo xam ne daa jug ne yàlla lay wooteel ci yàlla lay jëm di ca woote te jaarul ca yoon wa kooku du àgg du yeggale. ndax suñ borom bam ne wa man ahsanu xawlam mimman daa ila llahi da caa teg wa amila saalihan wa qaala innani min al muslimin. kon képp koo xam ne daa wax ne day woote ci yàlla faw mu taqoo imaan islaam ihsaan ba noppi nag di ca tege da cay tegu ci loolu mooy yoon wa mu tege ca ba noppi nag di ca tegaate. nga xam ne kon bi mu ne dog bi da cee bëgg a ràññetle diggante murid mooy ku namm yàlla ak marid ka fetteerlu. kon wa kullu man daa li rabbihi bila sabilihi koo xam ne day woote jëme ci yàlla te jaarul ci yoon wa kooku mooy marid mooy ku fetteerlu di waayi seytaane ku ko topp nag mu alag la. haaka tihil qitaata yaa muridu yanxu li xayri durrikal maridu. mu ne yow taalibe bi dog bi ma def di ci ràññetle diggante murid ak marid nanga ko jàpp bu baax te jëfe li ma ci wax. boo ko defee de seytaane du la mën a lor du la mën a yàqal. daal koy tëjee alhamdulillahi wasalla sarmada musalliman ala nabii ahmada
wa alihi wa sahbi wa tabiin maali siwaana saaq rabbuna layin. Da koo tëje rek salaatu ak salaamu daan li feek rek yàlla mi ngi womat iblis di ko jëme ci keneen wala feneen fudul nun, loolu li feek mi ngi am. maa ngi sant yàlla daa njëkk sax alhamdulillah tëje ko sant yàlla daan ne nag li fekk nag yàlla mi ngi womat iblis rek di ko jëme ci keneen ku dul nun, yàlla nay saxal salaatu ak salaamu ci yonenteem ba moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ak ña leen topp ca seen ginnaaw. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk di sàkku ci yow bu dee gën a jël seen bi Fatou Mën Naan TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko bokk ci ñi ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.